güvenliği. Inshallah ya rabbi dam ci am dam ni mu andal ne ni mu andal ñep kenn ku ci nek ci ci ak ci ay ap ci gëna tout ci ay ap wax deug yalla ay jambar lu ay goor yu set li ci ñu ñu bëgg seen réew lu ñu ñi mu dandal ci ndey jorom li doom di elage kamal cham né kamal dey ah mon excellence président de la république Macky Sall xamna kamal bu baax mbokk yi xamna kan moy kamal mbokk yi nak xamna ñu kamal bu baax commune yi xamna kan moy kamal commune yi xamna kan moy kamal réew yi xamna kan moy kamal réew yi xamna kan moy kamal lool mo wax ci wali bu salama né wax ko ci kamal mom lay wax ci tunkara bu salama né ci kala fum ko ra ko yalla baxal né ni fi tok kenn ku ci nek ci ñoom né ko baxal kon ñu ngi lay dox lu elage mu ñam ak seen ak jam dal leen ak jam mu bax lool lu elage mu dun way nak sama dal tay yi fam ko dal leen lool dan lañ yo xamne bërepp bu am dan yi né da nga ko kërew ci bërepp bu amul dan mo amul dan ni mel ni tay kon nak señ wal kaddu gay ngok salamé bismillah.